bi def nañ ko ci wàllum formation ay ndaw di fi génn donc moom la ñëwoon xool si tey ànd si ak ki nga xamante ne mooy ministre de l'éducation nationale ak ministre du commerce moom njiitu réew mu ànd ak ki nga xamante ni mooy première dame nii nag dañuy def li ñuy woowee reboisement parce que xam nga bu ñu nee journée setal suñu réew dañ ciy boole itam benn phase bu am solo maanaam jëmbat ay garab. donc mu war fi jëmbat benn garab boo xamante ni bii moom njiitu réewum président de la république moom moo koy def su ko defee nag muy loo xamante ni bii lu symbolique la fii si école bi donc moom la ñuy xaarande fii moom njiitu réew mu ànd ak ki nga xamante ni mooy professeur Moussa Lo mu di recteur université numérique Cheikh Hamidou Kane donc mi ngi noonu ñuy gis que mu ànd ak ñi nga xamante ni itam mooy waa Eaux et Forêts ñu war a jëmbat garab nekk lu am solo ndaxte biñ ko dalee tàmbali ba léegi journée setal suñu réew yi itam dañ ciy boole li ñuy wax benn phase de reboisement ndax jamono yi ñuy wax jamonoy changement climatique ak yu ni mel jëmbat garab nekk na loo xamante ni bii day am solo bu baax a baax ci li nga xamante ni bii mooy jaww ji coppite jaww yi ñuy wax saa su nekk donc njiitu réew mi itam mi ngi noonu ak pelle bi di def reboisement bi un acte patriotique. Un acte de citoyenneté également pour vraiment donner le bon exemple aux jeunes générations, nettoyer mais également reboiser pour le bien de l'environnement et pour également lutter contre les changements climatiques. Donc c'est un exemple qu'il faut perpétuer, montrer aux jeunes pour leur permettre vraiment de comprendre son importance. Donc le président de la République mi ngi noonu jëmbat na garab bi muy loo xamante ne bii tamit lu am solo la rawatina jamono ñuy wax changement climatique tàngoor bu métti bi taw yu bari yi loolu yëpp bu ñu doon jëmbat ay garab yu bari dina ko moytandiku bu baax a baax donc muy joxe exemple itam di wan ndaw ñi ne bale nettoyer baax na waaye jëmbat garab itam nekk na lu am solo waaw mi ngi noonu nag njiitu réew mi di arrosé kon nag ku nekk fa nga ne ci sa gox wala sa école boo defee lii. gëm naa ne dina bokk ci li nga xamante ni bii day wàññi coppite jaww yi nga xamante ni ñu ngi koy xeex boobu ba tey te mënaguñ cee am ay solution donc njiitu réew mi président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye bu jógee fii nag day wutali lycée Demba Diop parce que foofu lañ koy xaarandi foofu itam am na mobilisation bu am solo bu fa am mu mel ni kon tey Mbour moo ay ci 5e journée li ñuy woowee journée setal suñu réew setal nettoyer loo xamante ni bii dina permettre askan wi itam di ci gis seen bopp bu baax a baax moom nag njiitu réew mi nekk koo xamante ni bii ci département bu Mbour la soqeekoo commune bu Ndiaganiao donc nag waa Mbour seen doom moo leen seet si donc muy lu am solo feeñ ci lycée Demba Diop nag ñu ko fay xaarandi parce que foofu la jàngee de 97 à 2000 donc moom njiitu réew mi président Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu war a dem nag defi pèlerinage comme ni ñu koy waxee maanaam delluwaat ca fa mu soqeekoo muy lu am solo donc Ibrahima Ndong Banel. waaw mu mel ni pare nañu. waaw Banel. allez dégg. njiitu réew mi day waaj ñiy ñëw foofu ci yow. waaw gis nga yaa ngi dégg xale yi. ak askan wi. waaw maa ngi dégg ci. di réew mi. président de la République donc mu mel ni yegg si ci yow. jërëjëf Banel. waaw comme dégg nañ bu baax ni nga ko dalalee ak li nga xamante ne moo xew foofu ci ENO bi présence élèves yi mu doon mbégte mu ngi noonu nag fas yéene yegg si fi nga xamante ne nag def na fi lu toll ni ci ñetti at ndaxte de 97 à 2000 fii la presse muy continuer li nga xamante ne moo di njàngam fee ci université waaye tamit ak yeneen formation kon nag tey di bés bu am solo ba tax na askan